asalaamaaleykum mbokk internet Voici Dakar mbég ci contentement la ñu am comme ni ñu koy defee saay su ne ki ñu jàkkaarloo doon na koo xam ne min nañ sama kàddoo ki kàddoom ba saa bu waxee wax dëgg neex yàlla la muy wax dafay yemook lu am wala révélation yi muy def day yemook révélation yoo xam ne yu dëggu lay doon te tamit ay révélation yoo xam ne dañuy toog lay doon daal dañ lay nuyu. waaw Inde ma nuyu mbokk internet yi. maa ngi lay ziar. di nuyu mbokk internet yi di nuyu waa Sénégal di nuyu diaspora bi. waaw di nuyu Sénégal gépp di nuyu son excellence monsieur président Bassirou Diakhar Diomaye Faye. di nuyu son excellence monsieur Ousmane Sonko. maa ngi koy nuyu ak gouvernement bi yëpp maa leen di nuyu. waaw di nuyu tamit nuyoo bi may nuyoo moom xam naa su ma ko nuyoo moom fii may tëjee moom. ah parce que nee na ma daal bàyyi di wax sama tur ak tur gi ma bëgg a wax na ma ko ay weer ma bañ mais tey moom foog ma wax ko quoi. ah maa ngi nuyu Ndiaga Euro bu Wally Seck. maa ngi nuyu Ndiaga Euro non parce que Ndiaga nee na ma bàyyil Wally mi ngay tudd bàyyil sama tur bi ngay jël ak turu Wally di ko tudd ci télé bi mais comme que man loolu mooy sama rêve Ndiaga ak Wally def nii moo tax sama xol man li ma rêve laay wax je suis très naturel maa ngi nuyu Ndiaga Euro bu Wally Ballago Seck waaw di nuyu Wally di ko nuyu di ko wax. di courage di courage et puis gént naa Wally New Look man. Wally bu bees. Wally New Look. waaw man dama ko gént daal Ndakaaru Wally boo xam ne léegi maanaam communication Wally laa gént mu changé. loo gént la wala loo gis la. dama ko gént ci ay janeer nii rek vers 4h 5h du matin maanaam Wally communication changé Wally léegi amatul jàpp téléphone yi fu Wally jëm Snap na jeex man ci gént gi nii laa gént man Wally ni bëggatul léegi xëy nga di ko Snap vidéo waratul late. ah mais tamit jàpp na looloo jaay Wally est-ce que loolu. dama ni man li ma gént laay wax sama gént gi. mais sa gént googu noonu est-ce que arrangé na Wally. mais gént googu arrangé Wally nag. foo ko teg. non parce que buy jàpp nga tàllal sa téléphone di Snap muy julli ngay Snap Wally di wérd ngay Snap mënta nekk Wally dafa am vie privée ñun dencaat image am tuuti na defaraat communication bi. man est-ce que tamit nekkul li ngay wax ni moom mooy li jaay Wally. looloo jaay Wally. déedéet mais defal ndànk bu fekkee lu ñu doon jaay la jar na léegi nag. ngir yàlla image waykat bi nañ ko préserver su may Wally man damay fal su may génn damay ànd nit ñoo xam ne ku yor téléphone tàllal ñu nangu sa téléphone fay ko waratul monsieur le président xeeru géej konkorom demal leen syndicat te ngeen bàyyi image u jàmbur bi bu Wally di jàpp ngeen ni président ngi jàpp. mais pour man loolu. ñu ne Allahu Akbar ngeen ni président ngeen Allahu Akbar. mais pour man loolu Wally mi dal xam la ngeen ni président lan ngeen bëgg yéen. mais bàyyi leen jàmbur bi mooy il faut arrêter de soirée nag sol sili rek nañ dem jël génne loolu mënut a ñàkk mais maanaam Wally jëndi bureau ton ngeen Snap. mais laala seef bureau akara ngeen Snap nga ni. mais ñëpp bu ñu fay ñàkk sax mais laala seef mënu faa ñàkk. dama ni xaw ma koy wax noonu mais dama ni. image waykat bi nañ ko préserver amatul tàllal souterrain bi nga tàllal waaye dam mais waaw li ñuy lekk sax ñu koy Snap booy kii mbaa cat mais di ngeen bàyyi doomu jàmbur bii bu nooyi lii problème bi waaye dafa am njaboot am soxna am vie privée soo naay Wally léegi su may dem morceau bu ñu laajal di ko sàngoo nga xam ne bu ñu filmé kenn du ma gis lii daal man gént naa ko man daalu Ndakaaru sama gént la nag maanaam Wally léegi amatul filmé pour man de wàcc ci oto bi dugg ci banque bi dem Auchan di jënd dara ngay filmé yooyu yëpp ñu ko nañ arrêté Wally bi ñuy filmé ci mbedd mi na jël ay entourage yoo xam ne nii ñu jël ay mbolde ay cour ku Snap ñu xaañ la nañ bàyyi jàmbur mu nooyi bi daal gént naa ko man sama gént gi
maa ngi nuyu Ndiago Europe Wally Seck ngeen baal ma nag. pour man wax dëgg neex fa yàlla li nga wax déjà sa gént la quoi sa gént nga wax. waaw mais pour man li nga wax ni mën nañ ko organiser mu doon loo xam ne lu professionnel lay doon ñi nga xam ne ay sinapeur la ñu nekk si côté sinap ñi nga xam ne ay borom site internet la ñu nekk si site internet am na koo xam ne directeur site internet la. waaw te teewul na jamono bi gisee sinapeur Wally nga koy fa. nga ni. man daal li may wax mooy que. non c'est-à-dire ñi nga xam ne ñooy sinap ñi nga xam ne ñooy sinap instant bi nañ nekk pause jël seeni téléphone te sinap bi demal nga sinap bi kiy jaay keccax dafa mu fay la dëkk bi dafa dëgër demal sinap bi kiy jaay tusi mu fay la dëkk bi dafa dëgër demal seeti maam jaay sabo wala fante boobu nga sinap mu fay la dëkk bi dafa metti mais topp woykat bi ne dara man koo bu woykat bi wokk bi sax nga sinap waaye lii lan la fay leen jàmbur waaye mu noyyi il a le droit de respirer de marcher librement sans téléphone mais Wally léegi dafa dem ba buy dox sax da ngay gis day tiit nekkatul Wally ndax ay téléphone mais dafa metti c'est pas normal ñun ñëpp arrêté seen sinap site internet bi bu soirée amee foofu ñu taal jàkkaarloog Wally jël dugal loolu mënut a ñàkk mais wokkatu sinap sëqat oxo sinap naan ndox sinap kee naan président kee naan xeeru konkorom dañu seen xeer ngeen yóbbu ko syndicat te bàyyi jàmbur. noo gisee Wally Ballago Seck wax dëgg neex fa yàlla ak Atlanta bi nga xam ne Dakar moo arrêté ndax musicien am yëpp demuñu matuñu ñu bari ñu ne dañ leen dañoo ñaan visa mujj ñoo am ñu bari loolu lañu wax yow noo gisee loolu. Wally il est très mature te yaakaar naa mi ngi xalaat ci Ramadan demuñu waaye yaakaar naa ne soirée ba neex na lool Wally def na doom fi nga xamante ni mooy Atlanta diggut. Atlanta jotu faa tourné quoi. ah jotu faa tourné man pour ma États-Unis mooy Atlanta bi. New York la tourné. man de Atlanta rek laa xam ci États-Unis New York. New York la tourné. D'accord New York waaw toj na ko de. waaw toj na ko de daal seen Touba. dafa jot a arrêté li nga xam ne moom mooy tournée bi. ndax c'est parce que ay musiciens am yëpp ñëwoon. waaw d'accord loolu mën na nekk parce que Wally moom franchement ku ko xool xam ni kii di Mbaye Sy Ndiaye ci xolam la ko def. kii di Armand Wally ci xolam la ko def. Damul kii di Kanati. Cheikh Anta. tëgg sabar. Wally ci xolam la ko def. Damul Wally bëgg na waa Ramadan yëpp. man leer na ma ni Wally bëgg na waa Ramadan yëpp donc il faut mu ñëw ñu defaat réglage yi xam nga mais réglage yi nga war a def daal xam naa ni Baye Mohamed boole ci Sénat bi kalab yi moom na arrêté. mais est-ce que loolu nemmeeku nga ko ci New York bii mu tëgg bii passé. ma ne est-ce que loolu nemmeeku nga ko ci New York bii passé mu tëgg. lan ci Paris fële nu mu tudd États-Unis li nga wax comme ça ci ñi ko war a dar ak ñi war a topp si ginnaawam. ci ay sinapeur ay tiktokeur waaw ba tey bon am na lu ma gis parce que c'est très normal nag ki nga xam ne mooy Jojo ak Sanex def nañ liggéey bu important avant date et après date. donc ñooñu franchement seen liggéey gis nañ ko def na effet. mais dama ni jaxatu yeeg suppame yeeg ñam bi yi nekk ci ginnaaw ku ne yor sa téléphone bu 2500 taal ko naan c'est-à-dire.